فاز الذين فازوا على سيان شهر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيان شهر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu yàggal ak dëgëral Cheikh Mouhamadul Muntaqa ba mu mottali ay naalam yépp incha allahu taala di sargal ak ziyaar ak ñaanal sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mourtada Touré ñaan sunu boroom sàmm ko watt ko bam eggali ay naalam ci toolu Sëriñ Tuubaa bi di sant mbokk yépp di leen ziyaar ci teew gi ci jotaay bu màgg bi bu tedd bi nga xam ne bi koor gi tàmbulee ba léegi ñu ngi amal yu mel nii naka jekk itam muy am muy jotaay yu am solo yoo xam ni ci anam yi gën a am solo ci ñu dundalee ci weeru koor ci la bokk ndax weeru nafarante weeru gëstuwaat xam-xam la bu wér ci biir jotaay yooyu xamoon nañ ci ne am na ci jotaay boo xam ne ñu ngi ci waroon a ànd ak Sëriñ Abdul Hakim kon mooy jotaay bi tey Sëriñ Abdul Hakim Mbakke mu Sëriñ Muhammadul Muntaqa wàll gi nag miin nañ ko ci muy tool boo xam ne mu ngi ci bay loo xam ne lu rafet la ñu koy jariñoo bu wér bu yàggul rek gis ngeen téere bu mag boobu mu def ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa nga xam loolu liggéey bu rëy la wala ñi tijji téere bi seetlu nañ lool waaye muhaadarat yi muy def itam ñëpp xam nañ qualité bi ak xam-xam bi ci génne kon thème bi ñu ko jox temam la ñaan suñu borom tawfeexal ko ci lool li ñu baaxoo tàmbuli nga xam dañuy tijjee alquran ndoora jàll ci ki war a def waxtaan wi sëriñ Abdoulaye moom moo war a tijji jotaay bi kon bismillah su fekkee mu ngi tegi kàddu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك
إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضهم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله
لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الصالحين وخديمه مجدد الدين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jotaay bu tedd bi kenn ku nekk ci turam ak santam ak wàccuwaayam ñoo ngi koy nuyoo bislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw nuyoo bu mat boobu ñoo ngi di ko takk ci loxoy ñiitul barab bu mag bi di daaray maadul xadim li tarbiya wa dirasat al islamiya sëriñ Mouhamadul Mourtada Touré sos ko jiite ko di ko ziyaara bu baax di ko nuyu bu baax di ko ndokkeel bu baax di ko ñaanal bu baax suñu borom sàmm ko te yàggal ko te dëgëral ko ba mu àggale yéeneem ci anam ku kawe njort waaye nag ak ñim ko àndal ñëpp nag ndax mbirum mbooloo la waaye di ci beral nag sëriñ Mamour Mbakke Bakare mi nekk sama wet ak sëriñ Cheikhouna Mbakke nga xam ne ñooma jot sonni ci lool sàkk woon waxtaan wi waaye nag di ko kon mu àgg ci mboolem ñi teewee jotaay bi ñëpp ci jàngalekat yi ak jàngkat yi ak gëstukat yi ak képp ku mu àgg ci moom ci mboolem dëkk bi ak mboolem réew mi ak àdduna di am mbégte lool nag akuk cant ci bi ngeen ma boolee ci liggéey bi ndax liggéeyub islaam la liggéeyub sëriñ bi la waaye nag rawatina jaare ko ci xam-xam bi nga xam ne kenn lu rëy la lu dara jiituwul la ci lislaam ak ci wooteb sëriñ bi ngir ñëkkantoog waxtu wi dañuy daal di kon jublu ci càkkuteef li mbokk yi ci biir waxtaani koor yi nga xam ne dañ koy jubloo taxawal dundalee ko daara ji dundeloo ko dëkk bi conférence yi ñuy def muxaadaraat yi ngir yaatal xam-xam ngir yokk xam-xam ci biir waxtaan yooyu kon ci lañ sàkk woon ab thème boo xam ne mbooloo mi mel ne ñoo ko xalaatal seen bopp ñoo ko tëggal seen bopp ñëw sàkk ko ci man ma def ko yaakaar naa ñu ngi ko tuddee woon waqfaat ta'ambuliya xawla kalimaati Cheikh Mouhamadul Muntaqa noonu lañ ko tuddee noonu lañ ko xalaatee noonu lañ ko tuddee seen bopp loolu kon nag bi ma munte ñàkk tontu càkkuteef loolu doonte man bi xañ na des na waaye kon ci laa wax ne kon damaa nekk ci mooy waqfaat ta'ambuliya xawla kalimaati Cheikh Mouhamadul Muntaqa mooy ay taxaw seetlu
ci baati Sëriñ Muntaxa. kon ma ne kon damaa nekk ci diggante ci ñaari diggante mooy mbindi Sëriñ Muntaxa yi ak waxi Sëriñ Muntaxa yi kon day mel ne ci diggante boobu laa nekk. ci biir loolu kon waxtaan wi danaa ko tënkee ci ñaari xaaj rek. xaaj bu njëkk bi mooy leeral ab tënk as lenn ci mbindi Sëriñ Muntaxa yi ak waxtaani Sëriñ Muntaxa yi liggéeyu xam-xam yi nga xam ne jot na ci am mooy ñaar yooyu mooy mbindi Sëriñ Muntaxa yi ak waxtaani Sëriñ Muntaxa yi liggéey xam-xam yi nga xam ne jot na ci am tënk. bu ko defee nag soog a ñëw nag ci li ma tànn ngir fësalee ko càkkutéef loolu mooy jukki loo xam ne dana jëmmal lenn ci ay waxam ak lenn maanaam baati Sëriñ Muntaxa ay taxaw seetlu ci baati Sëriñ Muntaxa yi yoo xam ne min yi danañ ci ab cër waaye rawatina it ay waxtaanam ak i kàddoom yoo xam ne yëkkati na ko. bu fekkee ci mbindi Sëriñ Muntaxa yi yaakaar naa téere bii moom doy na ci misaal ci ab téere la boo xam ne mbind yi nga xam ne jot na ko def yi ci baree bari dajale nañ ko ci mooy téere talxiisaatu taxliisaati tafkiiril qaasir li muhammadin muntaqa ibni xadimi rasulillahi muhammadil bashir radiallahu anhu nga xam ne ab unwaanu téere la boo xam ne moom Sëriñ Muntaxa moo ko tànnal boppam. ma dajale ko nag tibbeeku ci ay maqaalaatam ay waxam mbind yoo xam ne da ko bind ak i rasaayilam ay leetaram ak i xitaabaatam ay diskuram yoo xam ne moo ko bindal boppam ci arab ak i taqidaatam ak i mafahimam ay baatam yoo xam ne moo ko bindal boppam di ko firi ak ay ashaaram ay wayam yoo xam ne it moo ko def ak naka noonu ay taqaaridam yoo xam ne it bokk ci waaye leeral nañ ko ci biir ak fam nekk ak i ijaazaatam yoo xam ne moo ko def loolu it ñu juñu ko leeral kon ay mbindam moom ñoo ngi ko xaajalee ci juróom-ñett xaaj yooyu li ci ëpp nag wala li ci bari ñëw na ci téere bii ngeen gis te mooy talxiisaatu taxliisaati tafkiiril qaasi li muhammadil muntaqa yaakaar naa ay waxtaan yu jàll yoo xam ne leeral naa ko ci kon faram-fàcc yi du ko jaraat waaye li nga xam ne xañ na jotaguma ko leeral mooy ba tey it ci ay waxtaanam am na ay liggéeyu xam-xam yu ci tàmbali am kon téere bi moom mooy dajale mbindi Sëriñ Muntaxa yi am na ay jàngat yi du ci jot a génn yoo xam ne ab thèse de doctorat ab doctorat boo xam ne maa ko def bu yàggut tuddee ko tasawul xadaari li Cheikh Mouhamadul Muntaqa fi binaal insaan kon loolu moom ay liggéeyu xam-xam yu tàmbalee génn ci ay mbindam moom Sëriñ Muntaxa bu fekkee ci ay waxtaanam nag ba tey am na ay liggéeyu xam-xam yu ci tàmbalee am ay baatam yoo xam ne da koy génne am ñu ci def ay liggéey xam-xam boo demee ci am na waxtaan woo xam ne ñu ngi ko tasaare tuddee ko nazra taxliliya ala alxitaab aljaami li samaxati alxalifati alaam li tariqa almuridiya mawlana cheikh almuntaqa docteur Sambu Si Abdurahman benn waxtaanu woo xam ne ci korite la woon mu traduire ko ci arab def ci ay taaliqaat ci lu dem ba mat fukki xët loolu it lu ñu tasaare la loolu kon bokk na ci liggéey yiñ jotoo tàmbalee am ci waxtaanam bokk na ci loo xam ne ñu ngi ko tuddee waqfa maa xitaabi cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke alxalifati al aam li tariqa al muridiya bi munasabati iid al adha boobu it waxtaanu bu ñu defoon ci Tabaski 2023 Sëriñ Maamoor Hamdi moom it moo ko traduire ci arab def ci ay taaliqaat tuddee ko noonu loolu it dem na ba 12 pages ku ñuy wax docteur Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu Sëriñ Abdul Baqi moom it def ab taaliq ci waqfa boobu ci liggéeyu xam-xam boobu
tuddee ko waqfa maha xitaabi fadilati tuddee ko taaliqu afqaril wara wa axqari kulli ma yura Abdul Ahad Mbacke Abdul Baqi ala waqfa maha xitaabi fadilati Cheikh al Muntaxa mooy waqfa boobu Sëriñ Maamoor Mbacke xam di def moom it docteur Cheikh Abdul Ahad Mbacke def ci ab taaliq beneen taaliq gannaaw bi ko Sëriñ Maamoor traduire def ci ay taaliqi boppam moom Sëriñ Abdul Ahad moom defaat ci ay taaliqaatam ñu boole ko génne ko moom it comme ab liggéeyu xam-xam la ci waxtaani Sëriñ Muntaxa bokk na ci yooyu moom it am mbind muñ móol loo xam ne jéggi na juróom-ñetti fukki xët tuddee ko laabiire Cheikh Mouhamadul Muntaqa yub jullit mën a jariñoo ak bépp talibe moom it dañ cee dajale ay waxtaani si Muntaxa ak i baatam ak i kàddoom waa daaraam jee nekk ca Daru Salaam Tiib Nafsi bokk na ca njiit ña ku ñuy wax Abdul Ahad Diop mu seq ko ku ñuy wax Salif Jaxate nekkoon ci daaraam Daru Tanzil ak ñoom ñoo ko saytu ak ñeneen ñu ngi ci àndal dajale ci ay waxam moom Sëriñ Muntaxa tibb ko loo xam ne moom it xaw naa yaatu lool bari na lool ba téere ba muul nañ ko ba tàmbali naa tasaaroo moom it noonu lañ ko tuddee ay laabire Cheikh Mouhamadul Muntaxa yub jullit mën a jëriñoo ak bépp taalibe moom it kon ci liggéey xam-xam yi tàmbali am la ci ay waxtaanam ak i baatam bokk na ci liggéey xam-xam yi tàmbali am loo xam ne man maa ko tàmbali woon dajale tuddee woon ko irshaadaat ilahiya wa ishraqaat rabbaniya fi jawaami'il kalimi wal xikamil muntaqawiya ash-shafawiya moom it dama koy dajale lu xaw a yaatu ci ay waxam ba tey traduire ko ci arab def ci ay taaliqaat moom it kon ci liggéey yooyu la bokk na ci yooyu téere bu ñuy wax axyaanan almadahiru tatakallam axyaanan almadahiru tatakallam moom it ku ñuy wax Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke di doomi sëriñ Bachiru sëriñ Ahmadou Mbacke di doomi sëriñ Bachiru sëriñ Abdul Quddus ca Darul Mooti moo ko di bind moo ab téere la boo xam ne moom it jégg na juróom-ñetti fukki xët 14 page yoo xam ne it ci Sëriñ Muntaxa la ko bind ci arab moom it 2023 la ko móoloon ba moom it tàmmel na tasaaroo moom it téere bu am solo la moom it ci Sëriñ Muntaxa la ko bind ci arab la ko bind waaye nag am na ci faslu boo xam ne da koo tuddee mawduiyatu xitaabi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mooy alfaslu rabia ci téere booba mawduiyatu xitaabi Cheikh Mouhamadul Muntaxa la ko tuddee loolu it kon da ci jéem a taxliil xitaabu Cheikh Muntaxa ay wax ci Muntaxa bi sifatina amma rek waaye moom it kon ci liggéey xam-xam yi tàmbalee feeñ la ci ay baatam ci ay waxam boo demee ci téere bi bind ba tey ci Sëriñ Muntaxa tuddee ko xalifatul muridiya wal umma a Cheikh Mouhamadul Muntaxa dul himma ku ñuy wax l'oustaz Salih Jonn bokk na ci téere yi ñëkk a bind ci Sëriñ Muntaxa gannaaw bi mu toogee ci xilaafa gi 2018 la ko bind moom it téere bu yaatu la jégg na 200 pages ñaar téeméeri xët moom it liggéeyu xam-xam la ci arab la ko bind mu nekk téere bu am solo moom it am na diggante boo xam ne wax na ci ay baati Sëriñ Muntaxa am na lu mu ci jukki ci ay waxtaanam ci biir téere boobu li ko tàmbalee passe 41 ba 54 ba tey boo demee ci téere beneen téere bu ñu bind ci Sëriñ Muntaxa ci français lañ ko bind ku ñuy wax Mouhamadou Moustapha Bassirou Diop ca UNESCO ca France fa lay liggéeyee bind ab téere moom it bu am solo boo xam ne moom jégg na ñaar téeméeri xët 200 pages ci France la ko bind mu nekk téere bu am solo mooy bu am solo lool ci mbirum sëriñ bi tuddee ko Cheikh Muntaxa Mbacke le leadership d'un soufi accompli mooy Sëriñ Muntaxa ak njiit li mu nekk njiit lu ràññeeku lu ràññeeku maanaam nekk ab suufi it bu mat sëkk suufiyanke bu mat sëkk njiital suufiyanke bu mat sëkk Sëriñ Muntaxa Mbacke ak njiit suufiyanke njiit li nekk njiit di suufiyanke bu mat sëkk moom it téere bu yaatu la bu am solo la boo xam ne 2023
wala 2024 lañ ko publier ca France. moom it ca mujj ga am na luñ ci jukki ci ay baate ci ay waxtaani si Muntaxa ak i baatam yoo xam ne da ko transcrire da ko bind mbindum tubaab waaye nag jëmmi ay waxi olof la moom it jukki na ko ca boo ko yoree ci mujj ga moom it am na ay diggante yu am solo yu mu jukki ci ay waxtaani si Muntaxa tasaare ko. kon yooyu ba tey am na téere bu mu leen joxoon ku ñuy wax Sëriñ Seexuna Mbàkke Koso moom it am na téere bu mu def bu yaatu moom it yaakaar naa war naa jege téeméeri xët moo xam ne da cee dajale téeméeri wax ci ay waxam moom Sëriñ Muntaxa waaw daa koy tuddee damaa war a wax te bëgg moo waxee mu am njariñ loolu moom kàddu la ko Sëriñ Muntaxa waxoon ci gannaaw bi mu toogee damaa war a wax te bëgg moo waxee mu am njariñ xam naa moom ci baat yooyu la ko tijjee moom téereem boobu moom Sëriñ Seexuna Mbàkke Koso ngir xam naa ngir fésal kon njëriñul yittewoo ay waxam. kon loolu it kon mën nañ koo tudd ba tey am na beneen mbind moo xam ne mël nañ ko tuddee ko ñeenti waxtaani Sëriñ Muntaxa mooy mël nañ ko mooy ba tàmbali naa tasaaroo yooyu yëpp mi ngi fi. kon ci tënk bu fekkee thème bi loolu lañ ko tudd waqfaat ta'ammuli xawla kalimaati Cheikh Muntaxa ay taxaw seetlu ci baati Sëriñ Muntaxa moo tax ma ne damaa nekk kon ci ñaar yooyu ñoom Cheikh mooy ay mbindam ak i waxtaanam wala ay waxe wolofam. kon ñaar yi yëpp am na ay liggéey xam-xam yu ci tàmbalee am. bind yi moom kitaabaat yi moom mooy téere bi mooy talxiisaatu taxliisaati tafkiir xaasir moom moo ko tuddee noonu mooy ay tëggi tënk yi seggitu xalaat bu gàtt bu Muntaxa Mbàkke moom moo ko tuddee noonu nga xam ne ay mbindam yi jot a bind donte bari na am na ci xam ne fi waaye yu ci bari ñëw na ci. kon loolu laa waxoon ne naa ko tijjee ci leeral liggéey xam-xam yi tàmbalee feeñ ci ay kalimaatu Cheikh Muntaxa. kon loolu lu am solo la yaakaar naa ci ñu xam importance su thème bi kon lu am solo la ndax mel na ne bëreegul loolu ñu ci waxtaan waaye tànn gi ngeen ko tànn kon day wane ne yéen a ngi topp yëngu xam-xam boobu te it yitte ju kawe la ci ànd ak sëriñ bi ci ab liggéeyam. yaakaar naa sëriñ Mouhamadou Mourtada ku xam li tax mu taxawal daara ji ak siyaaq bi mu ko taxawalee yaakaar naa dana xam dëgg-dëgg daara ji relation bi mu am ak wooteeb sëriñ Muntaxa ci xam-xam ci dëkk bi gannaaw bi mu toogee. loolu it mu nekk ab soññe bu rëy rëy ci yitte ju kawe ak liggéeyal sa fëx ma umagosu bàyyi sa lépp gàddaay ñëw ci dëkk bi ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal lislaam ci xam-xam. loolu royukaay la ci yaakaar naa ne yitteem ci kawe jooju ak taxawaayam boobu mel ne ne si borom fekk na ko si ba bari na ay ngërtee fi ci juddoo ci xam-xam ci dëkk bi. kon yàlla gën koo dëgëral bu baax a baax. loolu kon mooy xaaj bu njëkk bi. xaaju ñaareel bi kon dañuy daal di kon jéem a jublu ci luy jëmal loolu càkkuteef loolu. ci biir loolu nag téere bi ñu toppatoo woon téere bi Sëriñ Muntaxa bi ñu toppatoo woon ba mu génn muy talxiisaatu taxliisaati tafkiiril xaasir di Muhammadul Muntaxa moom mindi Sëriñ Muntaxa ni ma ko waxee moo ci dajee waaye nag am na benn xismu awal boo xam ne mu ko tijji ci xamle Sëriñ Muntaxa ay jaar-jaaram ak ay liggéeyam boo xam ne mooy xaaj bu am solo la tuddee ko al imam fi xayaatil aarifil xakimil imam. moom it gannaaw bi mu jàllee ñu soog a indi xismu bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg téere bi te mooy mbind yooyu nga xam ne moo ko bind. waaye nag ci mujj ga dañ ko jeexalee benn mulxaq wala ñaari mulxaq ba ñett waaye mulxaq bu mujj ba li ñu yëgal ci téere bi mooy ab diwaan la boo xam ne man maa ko def diwaan bu ñàkk solo la waaye 2023 la génnoon mu tuddee woon ko fathullahil karimi dil minanil fattaax fi mazaya gulaami xadimil miftaax noonu laa ko tuddee woon. mu nekkoon diwaan boo xam ci baxarul kaamil ci laa ko defoon mu jéggi juróom-ñetti téeméeri bayt ma xaajale woon ko ci fanweeri buntu ak juróom la woon
laa ko xaajale moo tëj téere bi ndax day diwaan boo xam ne daa tënkaat mbindi Sëriñ Muntaxa ak lu bari ci ay waxam daa tënkaat daanaka li ma indi li tax mu jug téere bi te mooy mbindi Sëriñ Muntaxa yooyu ci maqalaat yeeg rasaayil ak ash'ar yi daanaka da koo xaw a tënk fanweeri buntu juróom yooyu ci baree bari ci mbind yi dama ko tënkaat ci diwaan boobu ay waxam yi du ci bari it ñëw na ci am na yu ci ñëw mu nekk diwaan boo xam ab xaafiya la boo xam ne daa toftaloo ba ni mu jeexee amul ita ngir nag jëmmal càkkutif loolu ci laa xalaat ne kon buntu ñeenteel bi nga xam ne maa ngi ko tudde albaabul xaamis fi dikri cheyin min alxaqiqati al irfaniya alxadimiya inda cheikh al mahbub wal aarif al mamduh noonu laa ko tuddee mooy buntu bu juróomeeli mooy tudd ci dara ci mbirum sëriñ bi dëgg-dëgg sëriñ Tuuba ni ko sëriñ Muntaxa jàngalee dama xalaat ne ndax buntu bi xaw naa jéggi juróom benn fukk bayit it bu ko jéggiwul yi jege na ko buntu bi ci tegee mooy buntu juróom benneel bi ma tuddee ko albaabu sadis fi cheyin min al himmati wal iradati inda cheikh al mahbub wal aarif al mamduh mooy tudd dara ci yitte ak pëseef maanaam pëseef ak u taalibe wala yitte ju kawe ak u taalibe ci ni ko sëriñ Muntaxa jàngalee ba tey ci ay mbindam ak ay waxam ma xalaat ne mu jukkee ñaari buntu yooyu nga xam ne lu bari ci ay waxam daje na ci rawatina yu jëme ci sëriñ bi ak ci yitte am na ci loo xam ne ci ay mbindam la ko tibbee ba tey ak doonte bariwu ci xañ na kon dana jëmmal càkkutéef loolu mooy waqfa taamuliya xawal kalimaat cheikh moom Muntaxa bu ko defee téere bi moom ginnaaw am na ay waxtaan yoo xam ne jot na ci am ñu bari xam nañ dëgg-dëgg la ca nekk lii dana nekkaat beneen buntu boo xam ne dana tijjiwaale yeneen i buntu ci wàllu gi nga xam ne ay baatam la ki waxtaan kon loo may xaaj ci mujjeel bi nga xam ne rek dañuy ci lañu daal di jublu jëm koo faram-fàcce kem kàttan booba dama wax ci mbiram ndax baab bi jiitu baab bi ñu bëgg a faram-fàccee ñu ngi ko tuddoon albaabu salis fii baadi mumayyizaati cheikh al mahbub wal aarif al mamduh waaye nag ca mujj ga dama caa tudd bu ma demee bay tudd sëriñ Tuubaa nag ci laa profito daal def albaabul xaamis ci kan mooy sëriñ Tuubaa moomu nag ci yow mii may waxal moom sëriñ Muntaxa ci sëriñ Muntaxa moo tax daa xaw a am tuuti ak jokkaloo ak la ko jiitu waaye fa mu tàmbalee moom bunt bi ñu bëgg a jukki mooy fa huwa allazi lam yaxtabit ahadan kada fillahi muxjila kulli baxrin du fiqa moom Sëriñ Tuubaa moom mooy ki nga xam ne ñëwut kenn ci boroomam loolu ay waxe Sëriñ Muntaxa Sëriñ Tuubaa ñëwut kenn ci boroomam ñëwut kenn ci boroomam loolu kon wax ju rëy la fa huwa allazi lam yaxtabit ahadan kada fillahi muxjila kulli baxrin du fiqa mu gàccal géej yépp loolu ay waxam la kon wax la ju jara taxaw ci ñu nekkee wax ju digg doomu nga xam ne tooñut kenn ci ñi jiitu woon ci yonente yi ak ci waliyu yi waaye wax ju digg doomu la ci anam googu waaye nag wax ju kawe la joo xam ne jënn féetu ko kaw loolu lu yéemu la fa huwa allazi lam yaxtabit ahad mooy sëriñ bi ñëwut kenn ci boroom loolu cay baatam la cay waxam la wa huwa allazi qad kaana gayra muhammamin fi umrihi illa biman qad bastaqa wa biman lahu xuliqa alwara liyaquudahum biddiini naxwa allahi rabban xaaliqa ani raisa jamici rusuli ilahina wa anisa ahlillahi wasfan laiqa ani muhammadan alladi qad kummila wa yafuuqu xalqan fi lwara wa taxaaluqa mooy wax ji mu wax ne wa alladi qad kaana gayra muhammamin fi umrihi illa biman qad bastaqa mooy sëriñ bi biñ ko gisee ba niñ ko noppee gisee ituwu lu dul boroomam
ne dafa jug rek jëm ci boroomam xarul kenn ku koy woo ci boroomam daan ne kenn la ko fi booleel mooy yonente bi te boroomam moo ko joxoñ loolu laa jubloo tënk ci bayit yooyu kon loolu yi ay waxam la sëriñ bi xarul kenn ci boroomam itewut fii ci dund gi lu dul boroomam wala qad kaana ghayra muhammamin fi umrihi illa bi man qad basaqa te mooy si boroom mi indi lépp bi man la lahu xuliqal wara li yaqudahu kon mooy yonent bi la ko fi booleel te mooy ki nga xam ne moom la yàlla moo tax yàlla bind ñëpp ngir mu jëmal leen ci seen borom dallani allahu ala allahi bila taxarurin wa umri taqabbala kon loolu it mel ne mën naa firndeel wax jooju dafa jóg rek boroomam moo ko njëkk a woo moo ko xëcc boroomam moo ko tegtal boroomam waaye nag da ko joxañaat yonente bi moo tax mu boole ko ca mooy dalani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun lis samadi waaye yonente bi it dellowaat ko ca boroomam ndax noonu la ko yàlla bëggee kon loolu it ci ay waxam la te day dellowaat kon ci waxi sëriñ bi fa bidaaka dalla ala ilahi muhammadun li xadimihi al asna alladi qad suyuqa kon loolu moo ko tëj kon ci la ko yonente bi dellowaat ci boroomam kon loolu it ci ay waxam la ba tey ma ne wa huwa alladi lam yajtahid ahadun kahu mutaabidan li malikihi wa muhaqiqa mooy wax ji mu wax ne sëriñ bi li ko boroomam jaral musu koo jaral benn jaam sëriñ bi li ko boroomam jaral musu koo jaral benn jaam mooy ci wàllu ijtihaad ku doon jàng dunduk sëriñ bi ci yitte ju kawe ci histoire moom mu wax ne li ko boroomam jaral musu koo jaral benn jaam loolu it wax ju kawe la ju xóot la yoo xam ne it waaye boo ko toppee it waxut du loo xam ne mën naa kenn maanaam ak tooñ la ci kenn ci daraja yonente wala daraja wali yu yi waaye loolu moom mbirum si borom la daalika fadlullahi yutihi man yasha waaye nag loolu faaw dina ajo gëstu l'histoire xam taarixu yonente yi xam taarixu ñi fi jotoon a jaar jàngaat sëriñ bi nag kon loolu day man dañuy woo ci ñu jàngaat sëriñ bi ndax loolu it dañ koy gëm waaye nga xam ko dëgg-dëgg nag faaw nga xam sëriñ bi jàng morom dëgg-dëgg histoire am siiraam jàng l'histoire adduna bi l'histoire yonente yi l'histoire ñu baax ñëpp ba xam dëgg-dëgg ràññeeku gi mu ràññeeku ci yitte ju kawe nga xam ne dundam ko yëpp ay tolof-tolof la te yàqulu ko dara ci lim réalisé ci adduna ci mbiri adduna yi ak ci mbiru àllaaxira yi mbiru diine yi loolu it ci waxam la sëriñ bi li ko boroom jaral musu koo jaral benn jaam loolu wax ju rëy la waaw wallahi lam yajtahid ahadun kahu mutaabidan li malikihi wa muhaqiqa ba tey wa huwa allazi daxa bi quwati aqlihi abdan xadiman linnabi mutaxalliqa loolu it cay wax la moo danaan sëriñ bi xel mi amoon moom la maanaam xel ñiy dëgg ci adduna bi ci safaayu njëkk ya ak philosophie njëkk ya ci baado yooyu la koy waxee sëriñ bi amoon na xel mooma waaye da ko sacrifié jëme ko ci boroomam loolu wax ji xóot la maa kuy jàngat dëgg xelum sëriñ bi ma ci abqariyatu sëriñ bi akum xelam mu yaatu mu rëy ku ko doon jàngatee foofu rek nga xam ne moo na ko jëmee fu nekk bind téere yu dul jeex ci wàll yu dul jeex waaye nag lépp nee na da ko tadxiya da ko sacrifier jëmee ko ci boroomam loolu it am njàngan mu rëy la wala ya daxa bi quwwati aqlihi nga xam ne kon xel mu rëy mi si moroom xéwaloon sëriñ bi xel mu rëy moo xam ne daanaka kenn xamul fu mu tàmbalee kenn xamul fu mu yem xam ne moo na ko jëmee fu nekk bind téere yu du jeex jëme ko fu nekk ci mbiri àdduna ak ci yeneen yi waaye nee na loolu da ko sacrifier jëme ko ci borom loolu it ci baatam la ci waxtaan wu yàgg-yàgg mu defoon moo xam ne ci laa ko
tibbee wala daxaa bi quwwati aqlihi kon jimmi kon kattan yi la suñu borom joxe jàmm bi nga xam ne mën nga koo jëmee fu nekk waaye amaana bi suñu borom def ci adduna bi ci doomu aadama bu fekkee dëgg jëfe na amaana boobu du ko jëmee fudul fa yàlla bëgg te mooy jaamu yàlla liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey bokk na ci ay waxam mu ne huwa allazi adda xuquqa samaihi wa xuquqa sairi ardihi wa tataabaqa mu ne sëriñ bi juboo nag waa kaw juboo nag waa suuf loolu it ci ay waxam la ñu ngi wax ne sëriñ bi juboo nag waa kaw juboo nag waa suuf loolu it la jubloo tënk ci baydu woo loolu it lu xóot la loo xam ne boo jàngatee histoire sëriñ bi it da nga xam ne képp ku yàlla bind ci mbindeef yi ci asamaan ci malayka yeeg ci mbindeef yi asamaan yeeg suuf yeeg biddiw yeeg weer yeeg jant yeeg yëpp ni mu leen di joxee seen cër ci mbind yi rek boo delloon ci mbind yi rek nga xam ne loolu leer la dama jëlale suñu borom ma al arsh ak kursi yoog nga xam ne moom lu nekk rek daanaka jox na ko wàcc waayam jëflante nag moom dama jëlale suñu borom boo ñëwee ci suuf yónnante yeeg ni mu leen cërale kan ku nekk ak waliyu yi jaar fa mu war a jaar ba ci ñi mu jamonoonteel ñëpp ak ay mbokkam ba ci tubaab bi ñëpp rek maa bayiwul dara ñi ko suñu borom booleel ci kaw ak ci suuf mu ne juboo nag waa kaw juboo nag waa suuf maanaam joxe leen seen xaq loolu it kon lu am solo la ci xam dayub sëriñ bi ba tey bokk na it ci ay baatam ay kàddoom ba tey wa huwa allazi qad kaana qabla zuhurihi mutaraadiyan maa rabbihi mutawaafiqa bokk na ci ay kàddoom it ne sëriñ bi juboo na ak boroomam soog a ñëw noppi na ak boroomam soog a ñëw jamono loolu it bokk na ci ay kàddoom nga xam ne kon ku bëgg a xam ab tënk ci sëriñ bi dëgg-dëggam lu jiitu ñu koy gis jamono loolu ab tënk la ci pas-pas suñu diggante ak sëriñ bi mooy sëriñ bi juboo na ak boroomam soog a ñëw suuf kon day ma ne kon bu ñëwee kon war naa am leneen lu ko fi taxoon yi lu rek boroomam huwa allazi qad kaana qabla zuhurihi mutaraadiyan maa rabbihi mutawaafiqa mooy sëriñ bi juboo na ak boroomam soog a ñëw loolu day yoo xam la ci tasawuf lu xóot a xóot la ba tey wa huwa allazi qad kaana mundu zuhurihi xatta nihayati amrihi mutaxaqiqa mu ne nag sëriñ bi biñ ko gisee nag ba niñ koy noppee gisee lépp ci boroom la nekk kon avant lu jiitu ñu koy gis ak jamono ñu koy gisee mu ne sëriñ bi lu jiitu ñu koy gis mu jëw ñu koy gis juboo na ak boroom soog a ñëw kon loolu ab tënk la ci ku bëgg xam sëriñ bi lu jiitu ñu koy gis jamono waaye nag mu ne biñ ko gisee ba ni koy noppee gisee ci boroom rek la nekk ci boroom rek la nekk loolu it ku bëgg a xam mbirum sëriñ bi ci diiru bi nga gis jamono loolu ab tënk la boo xam ne tënk na lépp ci nekkoon juboo naa boroom soog a ñëw waaye bi nga ko gisee ba ni koy noppee gisee it ci boroom rek la nekk kon day may daa ñëw ngir jàngale ni ñëpp waree jëlee seen lépp jëmee ko seen boroom ngir am seen boroom ak donte moom kon day man ne la moo doon am ci diggante ma boroom am na ko ba noppi fekk seen boroom teg na ko ba noppi loolu kon ci xam la mu ne wa huwa allazi qad ma zaala ba'da xafaa'ihi abdan wa hayyan inda man usturziqa mu ne nag sëriñ bi biñ ko noppee gis boroomam moo ko nekkal boo ko woowee boroomam moo koy wuyul loolu ay waxam la kon day mel ne ku bëgg xam ni ab tënk it ci sëriñ Tuubaa gannaaw bi nga ko noppee gis it loolu doy na ab tënk ci pas-pas ci suñu diggante ak sëriñ bi kon sëriñ bi lu jiitu ñu koy gis sëriñ bi jamono ñu ngi koy gis jamono sëriñ bi gannaaw bi nga ko noppee gis jamono mu ne sëriñ bi biñ ko noppee gis boroomam moo ko nekkal boo ko woowee boroomam moo koy wuyul loolu it ku dellu ci mbindi sëriñ Tuubaa yi dana ko mën a firndeel wax naa ni'ma xalifati rafiq ni'ma xalifati rafiq yooyu muy wax ci xasaay bi nga xam ne suñu boroom moo ko wutu mooy jaaram léeg-léeg maan jaar léeg-léeg maan xalifa suñu boroom mooy sama xalifa moo may wutu ni'ma xalifati rafiq yooyu sëñ bi di wax di koy wax yu bari bari ci xasaay bi man ci wax si Muntaxa jooju laa koy soog a déggee kon gannaaw bi nga ko noppee gis suñu boroom moo ko wutu
mooy baqaa gi rek kon yooyu loolu lu xóot ci tasawuf ku bëggoon a saraa it mën na caa bind ay téere ci baqaa yu demoon baqaa wala tax si bana la si xtila bi sabi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna kon loolu it day firndeel wax jooju huwa allazi maa zaala ba'da xafaa'ihi abdan wa hayyan inda man usturziqa noonu laa ko tënkee ci biir mooy si borom bi nga xam ne mooy wërsëgal ko so moo tax ma ne ni'mal ilahu xafizuna wa mujibuna baqiyal xalifata lil xadimi rasiqa mooy loolu ni'mal ilahu xafizuna wa mujibuna si borom mooy wuyu ud'uuni astajib lakum baqiyal xalifata lil xadimi rasiqa mooy xalifaam moo koy wërsëgal di ko dundal gannaaw bi ko noppee gis kon sëriñ bi kon jugu fi kon ndax boroomam mi nga xam ne moo ko nekkal du fi jug mukk loolu yi kon cee waxam la kon loolu it ab ñett yu mujj moom ab tënk bu am solo la ci suñu diggante ak sëriñ bi ci lu jiitu maanaam sëriñ bi lu jiitu ñu koy gis ak sëriñ bi jamono yi ñu ko gisee ci jamono ak sëriñ bi gannaaw bi ñu ko noppee gis ci jamono loolu moom dama naan daanaka mën na ci pas-pas diggante mu di beeg sëriñ bi mën na sekk pas-pas bu dëgër léegi la koy des nag bu mooy rek di ko gëstu di gën a xam ci xam-xam ak ci arifaan ñetti wax yooyu loolu moom diggante bi ñu ko gisee jamono moom loolu moom yomb naa xam ndax ku gëstu histoire am li daal di xam li daal di xam dëgg-dëgg ba tey bokk na cee waxam mu ne wa huwa alladi laysa al malaaka al munzala aw mursalan bal kaana abdan mutlaqa mu ne sëriñ bi du malaayka du yónnante waaye xeju boromam la waaye xeju boromam la kon du malaayka du yónnante waaye xeju boromam la ci borom da ko cëral da ko def ab xej nga xam ne lu bëgg rek maa na ci ak moom waaye nag du malaayka du yónnante kon foofu it wax ju maanu la ju digg doomu la waaye ànd ak wax ju xóot la ju kawe la yoo xam ne dara féetu ko kaw loolu it bokk na ci ay baatam daan ne waxuwal muxadasu bi ixtiraamin waazinin inda al malaaki wa rusli rabbin yuttaqa ba tey bokk na ci ay waxam ne sëriñ bi malaayka yëbu ko yónent yëbu ko loolu it ci ay waxam la sëriñ bi malaayka yëbu ko yónent yëbu ko loolu it wax ji diggu doomu la yoo xam ne seen àq xëñu leen ko dañu am seen diggante bo ndax loolu moom sixuñ ko kenn nekk ay yónente suñu borom yenkeewal yónni leen ci jaam yi malaayka yi noonu nekk ñoo xam ne ci leeru suñu borom leen bind sellal ko jaamu ko rek ci lañ sax duñ ko may mukk am ay kàttan yu wuute waaye ànd ak loolu lépp nag kon jox na leen seen cër waaye nag sëñ bi moom foofu la nekk ab xejj la ndax ñoom ñëpp it dañuy maase di ko kañ di mu baaxaat ci moom bi yi baax yi alkiraam ak yooyu sëñ bi di wax ñoom ñëpp yónente yeeg malaayka yi loolu nekk xejj kon day mel ne moo ko waral gis nga diggante yónente bi ak diggante ahlu badri ci malaayka yi ahlu badri yeeg yéena yi leen nga xam ne ñoom dañ koy wattu yooyu yëpp kon day mel ni kon mën naa dugg ci nekk xej borom assurement labrari yi assur yooyu kon loolu it cee waxam la sëñ bi malaayka yëbu ko yónent yëbu ko loolu jubloo tënk ci bayit wal muhafazu bi ixtiraamin waasinin inda al malaaki wa rusuli rabbin yuttaqa ba tey daane uhul mudallalu inda xaaliqihi l wali uhul mukarramu wal munaamu mu'taqa kon loolu lépp rek mooy xej gi rek mudallal waaw kon mudallal la mukarram la ku ñu teral la ku ñu xéwale la ku ñu goreel la yooyu it yëpp dañ koy monté ci ay min na atlaqtani yooyu muy wax ataqtani yooyu kon ku ñu goreel la ci ba nga xam ne yaa maalikal mulk lii wasaxta du najaban fil mulki wal malakuti nga xam ne yaatal ci nguurug biir gi nguurug bitti gi yooyu yëpp kon dana fi ne waxee si mun taxaa jooju kon ba tey mu ne waxul munawwaru mu'minan wa musallima waxul muhassinu diinahu lii raw niqa waxul mujallalu wal mujammalu kaamila bil ilmi wal a'maali uddiba faylaqa daamat lahu l anwaaru ma asraarihi daanat lahu l xayraatu misla daqaayiqa
loolu sax moom day dellu ci mbind yi loolu moom ci mbind yi laa ko tibbee boo demee ca ashajara ramziya ila maani saada al abadiya mooy loolu it ci maqaalaat yi ñu bind la loolu mi ngi téere bi day dellu ci mbind yi moom maqaal bu am solo la xañ na bis dana ñëw ñu gaaral ko xóot la ci dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa ak dëgg-dëgg yoonu murid dëgg-dëgg lislaam boo accès ci shaxsiyatu Cheikh Ahmadul Xadim ca maqaal booba ashajara ramziya ila maani saada al abadiya danaan Sëriñ Tuubaa dafa boole anwaarul imaani wal islaami wal ihsaan boole xayraatul ilmi naafi wal amali saalix wal adabi mardi boole asraarul jalaali wal jamaali wal kamaali muhammadi noonu la ko waxee loolu it nekk baat yu xóot a xóot ca mbind ma Sëriñ Tuubaa dafa boole anwaarul imaani wal islaami wal ihsaani wa xayraatul ilmi naafi wal amalu saalix wal adabi mardi wa asraarul jalaali wal jamaali wal kamaali muhammadi Sëriñ Tuubaa daa boole yooyu loolu moom ci mbind ma lay dellu moom kon loolu di dugg ci kalimaat kon day man imaan ak islaam ak ihsaan ay anwaar lay indi ay leer ilmu naafi amalu saalih adabi mardi ay xayraat lay indi ay yiw yu dul jeex waaw jalaalu sharia ak jamaalul xaqiqa ak boole leen alkamal loolu ay asraar lay indi ay secret yu dul jeex mu ne Sëriñ Tuubaa boole na yooyu yëpp loolu kon ci min yi la lay dugg loolu laa jubloo tënk ci biir yooyu mooy wowal munawwaru mu'minan wa muslima wowal muhassinu diinahu lii rawniqa wowal mujallalu wal mujammalu kaamila bil ilmi wal a'maali uddiba faylaqa daamat lahul anwaaru ma asraarihi daanat lahul xayraatu misla daqaayiqa loolu mooy tënk biir am na benn wax boo xam ne danaa sëriñ bi dafa ngoor lu baax Sëriñ Tuubaa dafa ngoor lu baax kon loolu daanaka day xaw a firiwaat loolu mu wax ci mbind moom sëriñ bi dafa ngoor lu baax kon lu baax sëriñ bi bàyyiwu ca dara dafa ngoor nag mooy la bàyyiwu dara rek dara loo bàyyi ci lu baax moo tax day delluwaat ci ne sëriñ bi lu mat a ñaan na ko lu mat a fàgg na ko loolu it day dugg ba tey ci wax yooyu ba tey bokk na ci wax yooyu mu ne waxal mufarradu fi tariqati sayrihi li malikihi rahmaani xaysu tafawaqa mu ne sëriñ bi fa ko boroom jaarale ba mu agsi ci moom jaarale fa kenn loolu it cay waxam la sëriñ bi fa ko boroom jaarale ba mu agsi ca moom jaarale fa kenn kon daa wéeti ci aw doxinam ak yoonam kenn fekk ko ca loolu ba nga ko waxee sax daa ne wax naa ko nag te du yàq dara mooy ay waxam kon da koy wësnu ci misaanu sharia ak misaanu xaqiqa ba nga xam ne lu mu xóot lu mu kawe yi boo ko toppee ci sharia ak xaqiqa lu ay du ca nekk ci ku jàng dëgg-dëgg ay waxam loolu kon ay waxam la ba tey mu ne huwa allazi lamma ata fi dahrihi alfa bi saaxatihi salaasata afriqa mu ñetti kuréel man kaana saahiba himmatin wa iradatin wa mufarridan fa bi daaka kaana muwaffaqa wa huwa allazi qad kaana gayra summa allazi qad kaana gayra muwaffaqin fa huwa almumaathilu lillazi qad subbiqa summa allazi qad kaana saahiba shiqwatin bi karaahatin wa xaraabatin lii maziqa kon ñett yooyu def suñu fekk ma tënkaat ko ci biir mujj daal ne man wuffiqu li iradatin fa mumaasilun fa muxaaribun ashqa yadumu mazaqa wax ne sëriñ bi bi mu ñëwee jamono ñetti kuréel yi la fekk mooy ku am tawfiq ak ku ñàkk tawfiq ak ku texee di bu jàngatee ba jàngat dëgg-dëgg façon yi la sëriñ bi jamonoon teel mooy ku am tawfiq ak ku ñàkk tawfiq ak ku texee di mu ne ñaam tawfiq mooy ñi àndoon ak moom xam ne amul moroom ñu def ko seen kilifa ànd ak moom nangul ko daal ci gàttal rek ñi ko nanguloon daal xam ne amul moroom mooy ñoo borom tawfiq dëgg-dëgg
doon di tawfiq ay tawfiqaat la waaye nag dëgg-dëgg tawfiq ji mag ji moom ñee mooy ñoo amoon tawfiq ñi nga xamee nag dañoo ñàkk tawfiq mooy tawfiq sëriñ bi mooy ñi nga xam ne dañ koo defoon moroom jàpp nañ ne ku baax la waaye nag seen nawle la rek moom ñu baax ñëpp a yem mu ne ñi taxeet nag mooy ñi ko bañoon nag ñi ko bañoon du jéem a jàmbaarloo moom ñooñu moom xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin mu ne ñooñu loolu leer na kon ci mini Sëriñ Tuubaa loolu it kon bokkoon na ci ay waxam ci sëriñ bi ba tey wa huwa allazi qad kaana ayata rabbihi fi laalami al ardi jaaza mazaliqa qad jaa ayna risalatin min rabbihi li xidaari ahwaai alxadaasati maaxiqa loolu it day dellu moom ci mbind yi day dellu ci mbind yi boo delloo ci maqaal bi mu tuddee shaxsiyatu cheikhina ahmad al xadim moom it ci mbind yi la wax ji day dellu ca loolu ndax da koo tiijee ci ne sëriñ bi ab bataaxal la ab risaala la bu si borom wàccee ci kaw suuf loolu it bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi nga xam ne du rasul du ab yónente waaye risaala la wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamuruuna alayha wa hum anha mu'riduuna xam day mel ne moom ci xóotub xalaatam ci wa yatafakkaruuna fi xalqi samaawaati wal ardi gi ki doon jàng léegi di jàng day mel ne kon ci biir loolu ci la bi bind fa mu ko tàmbalee mooy huwa cheikhu nafsuhu risaalatu min indillahi li hada al aalami al ardi mu jëmmi sëriñ bi ci jëm boppam ji ab bataaxal la ab risaala la bu si borom wàcc ci kaw suuf ngir ay mbir ngir mu def benn xuppe inzaar mu bakkir benn alerte boo xam ne mbir mu màgg muy waaj a xew te mooy fëx gu no mu ko takkalee ca maqaal ba fëx gu doomu aadama yi fëx jëm ci seen bànneexu bakkan bu soogo ngir xuppee ci loolu yi di xew jamono loolu ñëpp teg nañu seen bët crise morale yooyu ak li xew lépp ci jamono gannaaw jamono ak fan la doomu aadama nag war a jaar ngir mucc ca loola loolu moom faaw day aajo kii boppam maqaala boobu mooy xóota xóot la moom bind na ci ab téere sax boo xam ne xëy na balaa yàgg mu génn bu yaatu ngir chara ko taxlil ko kon loolu yi day dugg ci ay li mu wax ci Sëriñ Tuubaa ne ab risaala ab bataaxal la boo xam ne demee léppam am njàngale la ci borom da ko jubloo def mu nekk am njàngale am lu muy yëgle ci jamono di wane aw yoon nag wuñ ci war a muccee waaw wa bihi tajaddada manhajun li muqaawama bi jihaadi nafsin li shururi mufaariqa mu ne ci sëriñ bi ci la manhaju muqaawama yeesee muqaawamatu mooy jihaadu nafs dëgg-dëgg jihaadu nafs manhaju silmi bi nga xam ne ci jihaadu nafs ci lay laloo inni ujaahidu bil ulumi wa tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shaahidu kon loolu moo yeesal yoon woowu loolu it bokk na ci ay mbindam yu bind moom it ca maqaala boobu da cee dellu wa bihi tajaddada manhajun li muxaaqaqa li xuquqi rabbin fi ibaadi murafiqa dëgg manhaju jox si borom li mu yeyoo dëgg jëmmal ubudiya jëmee ko ci rububiya dëgg nee na loolu it moo ko yeesal loolu it day dellu ci maqaal boobu kon ci min nii la bokk na ci ñu bind wa huwa alladi qad aayasha al mustaamirin min ahli europa wa radda fayaariqa kon moo wa huwa alladi qad aasha bayna al mushrikin li yuzahira al islaama fakka magaaliqa kon day mel ne mbiram jàll na ci biir jullit ñëpp ni mu jëflante jullit ñi ci ñu dëkkal ak ci gànnaar ak yu demee noonu waaye nag yaatu na jàll na ci européens yi mooy tubaab yi ko jëloon jaxasoo moom lu yàgg ba xam mbiram te ñoom ñoo jiite adduna bi kon ba tey mbiram it kon jàll na ci adduna bi yëpp kon ci jamono loolu kon day dellu ci maqaal boobu ci shaxsiyatu Cheikhna Ahmadul Xadim loolu it wax na ko fa naada nasara wal yahuda mujahida ayaati rabbin faddaxat li bawaiqa inni ujahidu bil ulumi wa bituqa abdan xadiman wal muhaymin qad waqa daane fa bida aqaama mushayidan ma qad bana min duni rakbil uudi uudan wa saqa liggéey boobu nag ne liggéey na ko ba mu jeex te xaddamut loolu ci ay waxam la loolu ci ay waxam la te xaddamut
kon loolu mën na ci silmi li nga xam ne mooy yoonu sëriñ bi nga xam ne liggéey yooyu yëpp liggéey na ko taxaddamut min duuni rakbi la oodi uudan wa saqa kon loolu cee waxam la ba tey qad wasaqa al ahmala fardan qad nu fi gurbatin bayna al aadi aatiqa mooy loolu it cee waxam la comme yannu gi mu yannu liggéey bi nekk kenn ku wéet koo xam ne kenn fekk ko ci liggéey ba ci tukki ba loolu it bokk na cee wax qawmun dawu xasadin wa bugdin xaaqiduun wa dawu silaahin kaana aftaqa amzaqa ataqa nawaayiba aabidan maa xidmatin wa axaaba aqtaala shuruuri li yantiqa bi uruqihi wa bi waxdihi kasaba al jamii li umumi ahlin wal xaliqati aaliqa nga xam ne kon ci liggéey boobu ci la faggoo lu mu war a faggul njaboot gi yépp lu mat a ñaan loolu muy delluwaat ci li mu waxoon sànq ne sëñ bi lu mat a ñaan na ko lu mat a fagg na ko kon dema li ñëw lépp ci ab liggéeyam moom it kon loolu it bokk na ci kàddu yi mu wax ci sëriñ Tuuba kon loolu it ci waxam la ba tey mu ne naada ahalil barri misla buxurina li nabii xatmin faadixin man nafaqa wa huwa alladi qad aasha bayna almuslimin li yunawwira alminhaja gawaariqa wa huwa alladi raqa sawaadan acdama min xiiratin suudin bi saxbin mulxiqa loolu day tënk ci lim bind ci maqaal boobu ba tey ne sëriñ bi day mel ne ku suñu boroom wàccee ci kaw suuf ngir muy def inzaar mu bakkir di xuppee ci mbir muy waaj a xew mbir moom mooy lan mooy fëx ci doomu aadama yi fëx jëm ci seen bànneexu bakkan waaye loolu nan lañ cee muccee loolu kon dañuy fekkee waxtu yu may na ko dañ koy daal di leeral ci mbind yi ba tey foofu fi lay waxee ci mbind yi ba tey déedéet kon ci mbind yi huwa cheikhu nafsuhu risalatun min indillahi li hada al aalami al ardi loolu kon moo laa wax sànq loolu nag ngir lan li indaarin mubakkirin li huduuti cheyin ma mooy am na mbir muy waaj a xew minhu al inxiraafu wal inxilaalu wa mafzau al insaani li ahwaai nafsihi bi maddiyaati hadi al ard kon dee man ne fëx gi doomu aadama yi fëx jëm ci maddiya mooy matérialisme bi nga xam ne moo dëj adduna bi ci jamono ak gannaaw jamono day man ne kon ci aw doxinam fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee bokk na ci mbiram mooy def inzaar bu bakkir mooy xupp adduna bi yépp insaan yi yépp ci ne am na mbir mi waaj a xew daan ne loolu nag wala qad raa man raa cheikha waxat bakkara bi xayaatihi laa yahtamu illa billahi mu ne loolu nag li koy firndeel mooy képp ku gis sëriñ bi da ko gis mu teel a jublu yittewoo borom comme ni mu jàllee sànq wala yubaali illa bi amri taabudihi li rabbihi soxlu lu dul mbirum jaamu ak yàllam wala yaxaafa lawmata laa'im te ragalu ca kenn wa jaala hadi alxayaata kullaha mu def dund bi yépp idhaara kayfiyati muqaawamati almuhtadina li hada charri almuqbil mooy mu def dund gi yépp fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee lépp mooy rek jéem caa feeñale ban melokaan lañu war a jàmbarloog ayu màgg wi ba nga xam ne day ñëw jamono ak balaa bii nga xam ne si mboroom moo ko dogal mu nekk balaa bu mënta ñàkk te mooy balaa ul maddiya matérialisme bi nga xam ne dund gi yépp matériel ak topp sa bànneex ak rikkeeku ci diine rikkeeku ci ninkaanu diine rikkeeku ci jukko yu baax yi xel mu sell mi nga xam ne dalay tee topp sa bakkan nee na loolu
nga xam ne aw ay la balaa mu xattam la aw ay mënta ñàkk la woo xam ne suñu borom moo ko dogal mu ne nag day man ne sëñ bi mu dikkee ngir xuppee ci ayu màgg woowu daa def nag dund gi yépp ngir feeñal nan lañu war a muqaawama ak ay woowu daan ne wa ma hadihi al kayfiyatu illa jihaadu nafsi al muqaddasu al akbaru bi tasxiixi wa tawxiidi wa imtisaali al awaamir mu ne nag yoon woowu nga xam ne moo lañu war a jàmbaarloog ayu màgg woowu yaakaar naa ne jamono yii moom kenn duñu wax ne ay woowu ñëwut jamono yi ñuy dund nga xam ne ñeero ay woowu ñoo yilif adduna bi ñoo moomee adduna bi am ngànnaay ami jumtukaay am alal am lépp borom fi boole ci di ko forcé nag ku ci nekk ñu jàpp ne ab terroriste nga wala ku ëppal ci diine la wala ku nangam a nangam kon loolu ayu màgg la woo xam ne daa man dogal bu si borom la balaa mu xattam la ci moom ni ko si mu taxaat bi waaye nag sëñ Tuubaa kon daa mel ne si borom da ko indi jamono ngir nag mu leeral ñu naka la dund gi di nekkee lépp jàmbaarloo ak ayu màgg woo waaye nan la ñuy jàmbaarloog moom mu ne wa maa haadihil kayfiyatu illaa jihaadu nafsi kon ci jihaadu nafsi donc la sëñ bi wane ngir mën a jàmbaarloog ay woo waaye jihaadu nafsi bi nan lañ koy defee mu ne bi tasxiix mooy ci wéral pas-pas yi ci wéral pas-pas yi ak wéetal yàlla wa tawxiid ak imtisaal awaamir mooy topp ndigal yi kon ku bëggoon tënk mbirum sëñ bi ci jàmbaarloo ak ayu mag ñu jamonoonteel ak gannaaw ak ay yu ñëwaat yëpp ci gannaawam nga xam ne moo lëmbee adduna moo lëmbee jamono moo daj këpp dund ki ay yu dul jeex yoo xam ne kenn daanaka xaw ca mën a mucc mu ne kon sëñ bi loolu bokkoon na ci li ko fi indi woon te wane na ci aw yoon te yoon yooyu mooy jihaadu nafsi yi nga xam ne muqaddas la jihaad bu sell la mooy jihaad ji gën a màgg waaye nag ci ñett yooyu ci lay tax mooy pas-pas yu wér yi wéral pas-pas yi ku wérul sa pas-pas ma ngaa jàppee sa borom loo xam ne noo xam ne demewul noona kon pas-pas yu mooy wéral pas-pas yi waaye nag wéetal yàlla tawxiid yu irfaani boobu Sëñ Tuubaa di jàngale ci Masaalik nga xam ne nekk nituk yàlla ba nga xam ne dara looy def lu yàlla lu ngir yàlla du am loolu kon ci manhaj boobu la ak nag topp ndigal yi ci sharia ci fiqhu bàyyi tere yi neen loolu mooy tënk ni Sëñ bi wanee jihaadu nafs yi nga xam ne ci lañu mën a jàmbaarloo ayu mag wii munta ñàkk woo yi nga xam ne day ñëw jamono daane wa hakada awdaha cheikhu as-sabila li kulli fardin yuridu an yasluka tariqa al-huda fi xayaati dunia li xayaati al-axira kon nii nag la sëñ bi wanee kenn ku nekk ban yoonu njub la mën a jaar fii ci dundu addunaam ngir jëmmal dundu alaxira bu demee ba alaxira mucc am fii ci adduna mucc am alaxira mu ne sëñ bi noonu la wanee kenn ku nekk nga xam ne kon mën a fardi la kenn ku nekk la concerné sëñ bi ni nga ko jëmale ci boppam nga xam ne moom daa ñëw rek ni cëpp rek jublu ci boroomam nekk ci ñett yooyu jéem a wéral pas-pasam di sellal diggante boroom ci tawxiid ji waaye di jëfe ndigal di bàyyi tere mais loolu kenn ku nekk rek foofu la war a nekk ngir mën a mucc ci ayu mag woo nga xam ne sëñ bi day mel ab risaala la bu suñ boroom indi ngir mu xuppe ci ay woowu waaye nag ngir mu wane am na lañ ko jàmbar mu ne loolu mooy bu njëkk bi bu ñaareel mooy wala ilxaaqi sullatin min al muxtaarina suudi wala ilxaaqi sullatin min al muxtaarina suudi bi dalikum rëhti al xiirati al muxlisina assaabiqina alladina kaanu atbaa annabii rasul sayidina muhammadin sayidil awalina wal axirina sallallahu alayhi wa sallam mooy nag bokkoon na ci li ko fi indi woon nag moom sëriñ bi nga xam ne mooy risaala boobu suñu borom wàccee mu mel ne bokkoon na ci li ko fi indi mooy yéegal nag am mbooloo ci ñu ñuul yi mooy rek ci mag ña demee loolu bokkoon na ci mission mooy boo xoolee nit ñu ñuul ñi wala taxas ci fadla rabbin noonu fay si yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suul fahmi yooyu suñu di wax fay si yujibu sawaadul jismi adama fawzin bi azimil qismi nga xam ne dañ leen xawoon a génnee ci lislaam ci maanaam ci rek ak kawe ci lislaam ak ci àdduna ak ci yu bëree bëri jamono njaam la tommanteel ak yéen yu bëree bëri yoo xam ne ay xeexoo la ci loo xam ne nit ñu ñuul ñi
xaw nañ leen delloo gannaaw. mu mel ne moom nag bokk na ci mission bi mu ñëw ngir yéegal am mbooloo ci nit ñu ñuul ñi, yéegal leen nag ca saxaaba ya yéegal leen ca saxaaba ya mooy ca mbooloo mu baax mu sell ñoo ñi nga xam ne ñu jiite woon àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne huwa sayyidul awwalina wal axirin. kon ni mu nekkee sangu njëkk ña loolu nekkee sangu ñu mujj kon wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim dañuy fàttali aaya bu wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim. kon day mel ne Sëriñ Tuubaa bokkoon na ci li taxoon mu ñëw fi mooy yëgal nag junj boobu alxuraan di junj wa axarina minhum lamma yalxaqu bihim mooy kon mag ña ak ba tey ñun ñëpp kon mën nañu dañuy dugg ca loola. kon dañoo yëgal ci saxaaba ya loolu Sëriñ Tuubaa daa wax naan saxaaba ya ñoo seen bàyyi ci diine. kon it jëm binaaw mujtama lee moom njëkk yi mooy mën a ci fard yi la kenn ku nekk la concerné naka la war a muccee ci ay woow. bu dee fii nag mooy binaaw mujtama kon tabax ab société it boo xam ne day yëg ci société ab saxaaba ya ne bokk na ci li fi indi woon Sëriñ Tuubaa gannaaw bi mu wanee kenn ku nekk nag nga xam ne loolu moo concerné mujtama waaye kenn ku nekk fan la war a jaar pour mucc ci ayu mag woow ci wéetal yàlla ci sellal say pas-pas ci topp ndigal bàyyi tere. waaye nag binaa mujtama nag nee na bokk na ci li fi indi woon Sëriñ Tuubaa mooy yéegal am mbooloo ci ñun ñii ci maam ci mag ña waaye yéegal leen ca saxaaba yi nga xam dund ko saxaaba yi lañ doon dund ca jukko yu baax ya ca lislaam ja ca sharia ja ca xaqiqa ja ci itu yu kaw ya bi dama noonu. kon loolu yi nee na bokkoon na ci li fi indi woon sëriñ loolu it kon day dugg ci ay mbindam ba tey. mu ne ñetteel bi li fi indi woon sëriñ bi nag mu ne mooy wala izhaari kayfiyati adaa'i xaqiyati l ubudiyati li rububiyati lil ilahi l xaqi rabbi kulli shay'in wa huwa allahu. mu ne bokk na li fi indi woon nag mooy feeñal nag nan lañu war a joxe ak njaam nan lañu war a joxe ak njaam mooy dëgg nekk abdullahi wa xadimu rasuli dëgg nekk nan lañu war a joxe ak njaam. mu ne loolu jëme ko ci ki nga xam ne mooy buur bi mooy ar-rububiyya dëgg ubudiyya feeñal ko jëme ko ci ar-rububiyya nee na loolu bokkoon ci ak mbiram. loolu kon fi muy delluwaat ba tey mooy kon nim bàyyee la alqaab yëpp tànn al ibadatu wal xidma te mooy abdullahi wa xadimu rasulihi. mu ne loolu it kon bokk na ci ay kàddu ay mbind yi mu yëkkati ci Sëriñ Tuubaa. mu ne wa cheikh wa huwa risalatu hadihi lil insaniyati jamaa. mu ne sëriñ bi nag te mooy bataaxal bii nga xam ne day mel ne rek lu suñu borom wàccee la ci kaw suuf day mel ne mu ne lil insaniyati jamaa adduna bi yëpp ko bokk nekkul nit ñu ñuul ñi rek wala Sénégal rek wala Afrique rek waaye nee na adduna bi ñëpp ko bokk. wasilatuhu biha zahira te nee na jokkaloo gi mu jokkaloo adduna bi insaan yi yëpp nee na lu feeñ lu fës la loo xam ne am na lu ko mën a màndargaal. tushaaru bi salaasi nuqatin ham mu ne mën nañ koy junj nag ñett tom. bil ulya mooy tom bu njëkk bi kaana taxta sultatil européina nekk gi mu nekkoon ci nguurub tubaab yi européens yi loolu firnde la ci jokkaloo gi mu jokkaloo ak insaaniya tubaab yi ñoo jiite adduna bi booba. kon bu fekkoon ab bataaxal la bataaxal bi àgg na kon ci ñi gënoon a féete kaw ci adduna bi ci jamono mooy tubaab bi français ak maanaam ca diggante France ak ñi leen nekkal Sénégal ñi leen nekkal Afrique ak fi mu jaar yëpp. kon day mel ne bu fekkoon adduna bi insaan yi am na ñu leen yilif ci jamonoom ñi ci gën a féete kaw moom jokkaloo ak ñoom. kon bu fekkee ginnaaw bataaxal la ab risaal kon àgg na kon ci ñi gën a féete kaw ci adduna bi ci jamono jooju ndax kaana taxta sultatil Europe bil wusta kaana minal muslimina ci tomb bu ci digg bi moom ci julli ñi la woon. kon bataaxal bi àgg na ko ci julli ñi ñu jamonoonteel ci biir réew mi ci biti réew ci Mauritanie rawatina ba ci Makka ak Madina seen wasaayil yooyu dana ko firndeel. kon day mel ne ginnaaw ab risaala la bataaxal bi kon àgg na ci julli ñëpp ba tey. ba bis suuf laa kaana man fii yan mu ne tomb bi ci suuf yi bi firndeel naka la jokkaloo ak insaan yi yëpp moom sëriñ bi mu ne kaana man fii yan wa aqaamu hunaka muddatan min as-sinina fi amqi ifriqiya bi Gabon baynal wasaniyina mu ne dañ koo exilé woon dañ ko yóbbu woon dàq ko yóbbu ko Afrique ci biir fa gën a xóot fa gën a sori ci Afrique te mooy Gabon baynal wasaniyina. kon day mel ne européens yi ñoom ñu yëlif àdduna ba nag boole ci nekk min ahlul kitaab
am na ci ñoo min ahli kitaab kon loolu it ab tabaqa la ba noppi ilif àdduna boole ci jullit ñi jaxasoo na ak ñoom kon àgg na ci ñoom waaye nag wasani yuun yi ñi nga xam ne nag gëmuñ dara far ba tey bataaxal bi moom sëriñ bi àgg na ci ñoom nekk juróom-ñettaat lu xaw a jóge juróom-ñettaat ca Afrique ci Gabon nga xam ne léeg-léeg bu julli sax dañuy ree dañ xam luy julli noonu ko ñool baaxat yi nettalee ak yeneen kon day mel ne bataaxal yi ba tey moom sëriñ bi àgg na kon ci tabaqaat insaan yi yëpp ci jamono kon loolu it ab junni bu am solo la boo xam ne ñun it kon war nañoo xam ne Sëriñ Muntaxa fi ñuy woo ci ñu dégg Sëriñ Tuubaa xam ne ab risaala la Sëriñ Tuubaa risaala la du shaxsiya noonu rek boo xam ne ku fi ñëwoon rek jaar jàll waaye ab risaala la boo xam ne kon war nañ ko dégg xam ne leen insaaniyati jamaa adduna bi yëpp a bokk moom jëmmal na ko waaye ñun di kon dañu ko bàyyee ñu war koo gën a tasaare ba nu mu gën a tasaaroo ñu gën koo xamee noonu loolu wax naan sëñ bi fi ñu ak si yëpp bëgg ko ak doyloo ko moo ñu fa àggal waaye xamaguñ ko dundaguñ ko buñ nga xamee dund ko day daj kàpp adduna bi yëpp loolu si mu tax am ma ko wax ba tey ci ay kàddoom la kon mën nañ ko tëjee foofu di jégaluwaat baax a baax fekkee xabaabal di santaat baax a baax ci woote gi ak ci teewoo gi ak ci diglu gi ak ci teewlu gi di ñaanaat suñu borom gën leen dëgëral suñu mutara ak ñu ko àndal ñëpp may ñu digg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëriñ Abdul Hakim ci nga jàllalee waxtaan wi wax dëgg yàlla kawe na njort lool ñi ko teewlu ñëpp jariñ nañ ci bu baax a baax a baax a baax waxe Sëriñ Muntaxa yi wax yu xóot la waaye yow it maanaam am nga ci tawféex ci dégg lool ni nga ko gaaralee loolu firnde la ci loolu jur itam am na ay laaj yoo xam ne soxal nañu ci loolu bëgg nañ ku mel ne yow sa xalaat danañ ci amal njariñ lool mooy li Sëriñ Muntaxa di wax ni murid ji dañoo nekk ci diggante mandite ak xam loolu na ni ñuy déggee wax jooju xam naa la ci mën a ok jërëjëf sëñ Mamour waaw loolu de moom loolu day dugg ci baat yooyu rek ci baat yu gànjaro yooyu yu xóot la wax jooju moom cosaan li boo toppee ni mu ko waxee sax dama naan wax jooju boo dëgg ni mu ko waxee dañoo tënkal histoire yoonu murit ba nëgëni ak fi ñu toll ak fan lañu war a dox jëm ndax danaan nee na bi mu xalaatee ba xalaat daa gis ne sëriñ bi bu ñëwee jamono ba wooteem bi nee na xol yi daa rët moo noonu la ko maanaam mooy rek ni ñi amoon tafa ñëpp fëx yëg di ci seen xol ne am na lu xew ñu bàyyi seen lépp fëx jëm ci sëriñ bi nee na bi mu wootee tamit xol yi daa rët mooy rek mel ne ku jàq xam ne daanaka mooy sànq li muy junj noonu ci xuppee googu waaw ñi amoon tafa ñëpp dañoo mel ne ku jàq seen xol rët ñu bàyyi seen lépp ñi amoon mbooloo ñi amoon daraja ak ñi amoon nguur ak ñëpp rek mel ne na kon day mel ne seen gu rëtaay googu moo taxoon ñu bàyyi lañ nekkoon waaye loolu xam nga ne ku jàng histoire dana xam ne yombut waaw nee na moom sëñ bi bu ñëwee woote bi xol yi daa mel ne xol yi daa rët waaw mu teg ci lu kii nag mu ne nag kuréel nag amutub àtte loolu ci teg kuréel amutub àtte moo tax lu nekk xew na ci yoon yi ci diggante soos ni ko sama lu mu jóg dogan wax ne ma da gis koo xam ne nu ko waxee day jóge ci garab goo xam ne daanu te dara du ko jot ba laal sawara yooyu xam nga loolu na nga xam ne kooku moom amutub àtte kooku toll na foo xam ne yaakaar naa am na amin ci beneen tolluwaay waaye nag mu ne moom siñ mu ne nag nee nag noo la yoon di doxee di dox nekk ci loola ba agsi ci njaareem mu ne nag biñ agsee njaareem nag ci rawatina xam naa ci jamono yu mujj yi
muy nag foofu barke bi tax na ba ñu bari dañoo mànni ci barke bi sëriñ bi. kon li may wax sànq naa dañoo tënkal histoire yoonu murit loolu it fi mu ne boo delloo ci Irwaan Nadim rawatina ci mujjut nafsa ilahiya boobu bu suñu mërlu yow dagana leeral na ko ci bu baax la xewoon njaareem ci kër ga ci tërë boobu sax ci la gën a fesee ci suñu mërlu yow dagana waaw ci la gën a fesee la xewoon njaareem ci ay mbir di jël loo muumu di fa indi ci kër ga di leen garal kër sëñ bi la fa nekk ci ay mbir ak xam nga yëpp suñu lu yow dagana leeral na ko ci biir kër sëñ bi am na ci loo xam ne suñu basiw ci jim boppam ci minal baax xarim leeral na ko ci ay xeexoo yu fa amoon ñu leen di kalaame ba police am ci yoon ba sëñ bi di ci amu yoon yooyu yëpp ay mbir la kon loolu it day firndeel wax jooju mu ne kon bu ñëwee ba ñu jamono njëriñ gi nag daa mel ne ñu bari dañoo mànni nag ci barke bi Sëñ Tuubaa mu ne moom nag mu ne nag la nga koy teg mooy commande yi amatul àtte ba tey commande yi amatul àtte waaye ñaari àtte yi bokkut moom ba ci bàyyi yu bari ci jaamu yàlla ak yenn yoo xam ne ngir na sëñ bi yu demoon noonu daal xam naa ak yenn yu xew yoo xam ne am man ci barke bi Sëñ Tuubaa moo ko waral waaw muy nag amante googu nag muy wéy di wéy ba suñu jamono tey loolu la wax xam naa kon loolu nag faaw dañ ci déggee ne loolu moom daa bari te fés waaye nag waxtu bu nekkee du ñàkk ñoo xam ne ña nga ca yoon wa digg ne tegu ca yoon wa waaye loolu day taxlil kon day mën histoire bi mu ne amante googu mooy dox di dox ba suñu jamono tey mu ne nag jamono ji nag dañoo toll ci war a xëqi mooy saxwa islamiya muridiya xëqi moom mooy ku nekkoon ci ak manité ba xëqi nag génn ci manité googu mu ne ku xëqi nag war naa day tàmmee laajte nag fa laa jógee fa laa jëm ci lu ma nekk muy nag fi mu toll nii ci lañ toll ci la yooni toll waaw loolu nag lu xóot a xóot la taxlil taarix yi bu yéemu la loolu moom yaakaar naa am nañ cee bind ay téere moom am nañ cee bind ay téere mooy am na ci boo xam sax daa nag bu ñu xoolee ba xool nag demee xam-xam rek moo ñu woon a delloowaat nag ci yoon wax waaye nag maanaam xam-xam bu ànd ak jëfe ak la ma war a ànd lépp ci teggin yi ak yooyu xam naa kon day mel ne moo tax kon mu indi lim indi mooy mu jàmbaa bi complexe bi ak waa ñëpp ci xam-xam ba ci daara ji yaakaar naa ne ni ma ko juñee sànq ci biir loolu la si murtaay itax mu taxawal ko ca wooteem bu njëkk boobu mel ne bokk na ci tax kon day mel ne ci xam-xam rek bi mu xoolee ba xool nag def taxlil booba xam-xam rek wooteem xam-xam rek la gis ne moo ñu mën a delluwaat ci dëgg-dëgg sëriñ bi ni mu ko xamlee sànq rek nga xam ne ab risaala la kenn rek ko xam ne waaye ab risaala am mission la boo xam ne dañ ko war a xam dañ ko war a xamle dañ ko war a yaatal dañ ko war a dund boole ci nag mu nekk kon mu indi ab xadaara civilisation bu mag boo xam ne moom day gis ne sax ci waxam yooyu naan yoon ci parental ci la toll ci parental ci ay waxam la di duggaat di am ak jokkaloo it ci wax yooyu ci parental ci la toll kon day mel ne ci ni mu ko déggee ci yaatu bi mu war a yaatu ci adduna bi yëpp foo dem fekk fa njàngalum sëriñ bi ñu xam ko loolu moom des na bu baax a baax kon day mel ne loolu daal loolu laa ci mën a tudd waaw ci wàllu day mel ne daal dañoo tënkal histoire yoonu murit ci tàmbali ga ba ci jamono ji fi ñu toll. jërëjëf sëriñ Abdul Hakim ci leeral bu am solo boobu leeral bi moom mënutoon a ñàkk moom alhamdulilah ne yëkkatiwaat na pëseef yi bu baax a baax alhamdulilah leeral bu am solo la kon waxtaan wi moom daanaka dafa leer koo xam daanaka ajiwul benn commentaire alhamdulilah kon ci dañuy ànd ak kon sëriñ Galas Amar mu ñëwal ñu ci xasida sëriñ Tuubaa yi noonu ko baaxoo ci jotaay bi tey ñu am ko tànk gan ñu xam ko moom itam ci xasida yi mu ciy liggéey lu am solo bu ñëwee defal ñu ci ay leeral amul sax ay laaj ay leeral dafay histoire beeg ñu ci mën a baaxe incha allahu taala
kon suñ gala salam fekkee mu ngi dégg kàddu gi incha allah taala suñ gala salam. dañuy wax ni xasida nag ki ñuy wax sëriñ Ibra Buuba Faal mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a jàng kooku nag dafa am lu ko andi ci sëriñ bi de njàngum Alaaji Sise mi mooy daaju rom naa yi ak wajaxat wala xati karam naa wajjahtu wajhi liman takrimu bana fi sa'ri mawlidi man fil bahri rabbana وجهت وجهي لمن تكريم بنا في سعر مولد من في البحر ربنا bu dee njàngum suñu Alaaji Sise mooy njàng moom yi di fàttali bu baax itam téere bi nga xam ne moom la sëriñ Abdul Hakim def nga xam ne jot naa ñëwaale muy téere bu am solo boo xam ne képp koo xam ne amugo ko mën na koo fàgguwaale téere bi ci Cheikh Mouhamadou Muntaka ci la jëm mooy lim doon wax lu ci bari seetlu ngeen ni fii la jóge téere bu riche la boo xam ne ñëpp war nañ ko am njëg laa ngi tolle ci 7000 maktab yi am nañ ko pencum Daaru Minam ci maktab bi ku fa dem dinga ko am kon muy téere bu am solo lool di fàttali itam téere Sëñ Fàllu bi ñu war a gaaral moom itam ñu Sëñ Moustapha ñu waajal ko moom itam te man cee fàggu téere bu am solo la di ñaan itam ñu may sëñ bi ba mu jug ba noppi ku nekk ñu ngi koy ñaan rek mu toog fi mu toog bañ a jug ba kilifa yi jug ba génn ba noppi incha allah lépp ci programme bi niñ ko nosal waxtaan wi nga xam ne moo war a am samedi itam ñëpp bàyyi ci xel 14h30 lay tàmbali sëriñ Xalil sëriñ Moustapha Habsa lañ ci àndal mooy al bu'du al irfani fi qasaid Cheikh Ahmadou Bamba wala fi qasaid al xadimiya kon waxtaan boobu itam ñu ngi leen koy fàttali ko bu baax kon ñu tàllal loxo sëñ bi sabit salahi wa fawsi wal aman ma'an billahi ya khayra man فاز الذين حافظوا على سيان mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen di la ñaanal jàmm ak tawfiix di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ku dégg xasida googu xam nga ne ñoo ngi dëgmal weeru sell weeru màgg weeru bari ngëneel di ashahru ramadan al mubarak seen chaîne bii di seen Furqan TV fas yéene leen cee dëgtal programme yu am solo ay émission waaye képp koo xam ne si am na muxaadaraat boo def ci biir ramadan bi nga bëgg chaîne bi couvriral la ko mën ngaa woote ci numéro bii wala nga bëgg ay leeral fexeel ba woote ci numéro service commercial bi waaye nag bu leen fàtte abonné aimer partager te activer cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi jërë ngeen jëf شر بي أولي خباب